Yàdd yaa ngi ci Doumbel Kelly TV tey jii àllarba la tombeel fukki fan ak ñaar ci weeru diggu tabaski ñu ñëw fii ci fondement bi comme niñ ko baaxoo def ànd ak Serigne Djily Fall jëwriñu waar wi ak Serigne Fallilou Ndaw dafa mel ni tey nag décoffrage bariwul xanaa dee yi nga xam ne dañ ko doon sol démb moom lañ doon dindi di dénk yeeg yooyu di ko gasaat ngir mën a continuer liggéey bi tey jii mardi 23 juin àllarba ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru diggi yéen a ngi fii ci complexe Cheikhoul Khadim waxtu waa ngi toll ci juróom-benni waxtu yu tombal fanweeri minute ak juróom-ñaar xibaar yi daal moo génn fii ci complexe Cheikhoul Khadim bi nga xam ne lii mooy bâtiment bi nga xam ne moo war a nekk ci digg bi bële moom gis ngeen ko ne daanaka raase na ñu ngi ci rassement yi ci kaw pour teg séenage bi lii mooy ñaareelu bâtiment bi nga xamante ne nii ñu ngi ci fondement yi sëkk nañ ko ba daanaka moom sëkk bi fees na foofu daal la ñu toll gis nga ko bâtiment bi nag moom yaatu kii moom yéeme na ndax 60 mètres mat na ko nii fi ne ko boo koy xayma mat na it 30 mètres nii ci yaatuwaay bi waaw gis nga ko des na beneen bu nu war a naal fële ca kaw bu ko defee kon suba gi saa yu jotee rek 5 heures du matin Serigne Djily Fall ñi mu àndal ñëw lépp loo wax ne dañ ko war a décoffrage ak yooyu Camara yaa ngi ci biir Doumbel Kelly TV ci xibaari suba gi ñu ngi lay siyaare bu baax a baax Baye Saliou Yàdd ndeysaan moom gis nga ko mag la moo xam ne waaye bëgg gi mu bëgg Serigne Touba malgré son âge mais bis mu ne day doxe Mbàkke ñëw fii jàpp ci décoffrage bi loolu bëgg gi moo ko waral ndeysaan Doumbel Kelly TV reporter sans frontières Ndogali Fallou Dioum fii ci seen biir studio Mame Faty Diop Darou dañ leen toppal xibaar yi rek lépp lu fi ruuse ñu baaxee leen ko asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.